ay ca jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Dakar live ak Fekke TV ñuy amaan mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen comme ni leen koy faral di defee làmb lañ leen di toppal ñi ngi fii tey buñ ko waxee Pikine buntu kër Ama Baldé seet si benn champion boo xam te ni yaakaar naa ne dimanche samedi bi passé gis ngeen li nga xam ne moom la bëre muy digganteem ak Papa Boy Djiné combat bi nekk combat bu bari coow ndax ñaari xale la yoo xam te ni yaakaar naa ne saa bu ñu ngemboo wala ñu tuus nga xam ne ay mbër lañu mu nekk combat bu bari coow nag bari polémique ci biir mais gis ngeen ni làmb ji demee ma naar yaa ngi ndax tungu ne du teew ñuy netaal dañuy bàyyi ak Jacob Baldé mu ubbeeg moom ñu dugg ci waxtaan bi yaatal ak moom Jacob nuyu nañ la di la bëggee. fay na la di nuyu monde entier à Dakar live waaw di nuyu ñëpp di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp. mais Jacob ñu mel ni da nga xaw a mel ni lu xaw a tawat wala ndax gis nañ samp biteel yeeg yooyu wala. non taxawtuma de damaa sonn rek. samp biteel pour récupération bi gën a gaaw. dañoo tàmbaliwaat entraînement yi. Jacob Papa Boy Djiné samedi bi passé mais Jacob ma gis la bi nga dugg see ñoom Ama Baldé ndax jël naa sa dugg si bi ngay dugg si ni Jacob dugg see ci biir làmb ji mel ni indi xadar bi mel ni ndam li dañ ne Jacob da nga ko gagné ak confiance bi nga ñëwee. noonu la ñuy ñëwee noonu la ñuy duggee làmb. waaw dañoo ñëw comme d'habitude rek. ñu ko doon defee rek lañ ko defee. mais dañoo gis si biir géew bi làmb ji bi ngeen ñëwee da ngeen a fekk papa teg cummikaayam yéen de yaakaar naa yéen a njëkkoon a jàpp cummikaay li mais dañu ñëw fi papa nekk teg seen cummikaay foofu ngeen tege seen cummikaay lan la dañ leen a waxoon ne làmb ji foofu la fare wala. waaw mën naa am loolu la de man ba ñuy teg cummikaay sax boobu maa ngi ci biir géew bi. xam nga fu ñu teg cummikaay damaa ñëw rek laajte gars yi fu ñu nekk ñu ne ma ñu ngi foofu. ma ngi toog. mais dañoo gis si biir bëre bi mu nekk combat bu méttee ngeen def ay round d'observation nga dem ci ardo surtout bi nga demee ardo ñaata yoon nga dem ardo daa mel dem nga fa 3 fois sax ci ardo bi. 2 fois nga dem ci ardo bi mais ñu gis deret ji di signé ci biir loolu bi nga demaatee ardo ñëw ni si ko bëri da nga mel ni lu mer bi nga jógee ardo. non peut-être deret bi sax moo tax ma nekkaat ci làmb ji sax mais meru ma nu laay bëree ma doo bëree rek laay bëree de. non dama gis bi nga ñëwaatee ardo bi nga demee ardo ñëw rek da nga décidé bëre bi même action bi da nga ko ci topp forcé ko ci action boobu noonu te dañoo gis ni mu demee bi nga ko wëree ndomba bi booy bi ñëw yaa ngi koy gis. waaw ba may siggi di dóor papa gis naa ko. ba pare papa dañu wax mu ni ma coup yi nga ko doon dóor maanaam mi ngi dal mais amul impact maanaam coup yi foorul te mi ngi woon nee na ma dans 3 secondes wala 30 secondes bu booy bi ñëwul woon rek day jóg. boobu day booy bi ñëwul woon mun na dee sax samay loxo. moom loolu la wax. 30 secondes yooyu boobu su ko fa xaaroon gars yi ñëw la ñuy jël si ndax loxo bu ñu doon wax mooy métteeg yooyu noonu moo tax ma ko su doon dóor noonu ku yu bari. moom nee na loxo bi booba day metti moo tax nga ko ciy dóor mais nee na loxo bi li muy metti moo tax ku yi amul impact. moo tax ma ko su doon dóor di ko mosal ba léegi gisoo leen mu jéem a jóg wala dara de fu mu sëgg rek la sëgg. booy bi da koo dimbali ndax dama ko doon dóor si loxo gauche bi ba doyal. bàyyi loxo gauche bi téye loxo droite bi di ko si dóor. xam daan loxo droite bi ñaar su ko si dalee moom day xam. moom loolu la wax nee na ma moom ci biir nee na bi muy jóg nee na daal sukk na benn oomam bay bëgg a jóg nee na bi muy bëgg a jóg loxo bi nga xam ne moom moo doon metti ci beneen loxo bi lay jéem a dindi pour jóg moom loolu la ñu wax ci biir commentaire yi ak ci biñ ko seetee loolu la ñu wax. mais yéen a ngi woon ci làmb ja noonu. waaw combat bu metti ngeen bëre mais combat bi tension bi ñu bari Jacob dañ ko joxoon favori ci biir làmb ji ngeen ñëw combat bi metti ndax papa tamit dafa décidé woon. combat bi métti combat su métti mooy ay day am ñaar ñuy xeex ak yooyu noonu. wala loolu. waaw mais bi man après la seetaanaat vidéo bi sax ba mu koy dóor si biir. am na benn coup bu ma koy dóor si biir. mais am na benn téere bu mu takkoon si dënn bi. foofu la sama loxo dal. la sa loxo dal muy nàcc. waaw looloo dagg sama loxo bi. mais moom li mu pare nee na ma moom man Jacob Baldé pare wu ma woon pour bëre ak moom. ndax sama digganteeg Ama Baldé ni mu mel. Ama maag moom def nañu lu ne kër Papa Baldé wala ci Ama Baldé bokk mbapat laa ñëw seen buntu kër jël fa final am na ci kenn koo xam te ni ma ko sax mu ko fee jël. nee na ma fii la demee final de. ay papa mu fee jël pote saa yi nañ jàll sax si leneen nag romb nañ ko maa ngi moom jour boobu noonu comme que deewul ñu yóbbu ko rek na sant yàlla na sant waajur waaye mboobu bu baax a baax dafa bëri wax lamb du xet fu ñu ko teg du ay affaire bandi wala ay affaire
wóyoog yooyu noonu. lamb dafa dépassé dimension boobu li ngay def da nga koy def ci biir géew bi. doo jël avance su nit naan man du ma arrière ak yooyu noonu. buñ la toppee nga daw di génn di daw fu kenn xamul. après yow ñu def la lu ñu lay def nga tourné mel ni yow yaa am ndam di wër di wax rek. moom kay ba pare ne dama Jacob man maa ko may tur Jacob daf ma war a sant yàlla ndax coow li mu am ci làmb man maa ko may. baal jàmbur yow jógal fii baal jàmbur yow baal jàmbur kaay waa noppi kaay waa noppi jeex na noppi waa jeex na noppi jeex na naan day daf soof jeex na dégg nee na ma Jacob coow li mu am ci làmb man maa ko may ndax bëre Papa Boy Djiné moo tax mu am tur làmb. loolu sori na man ñaata combat laa bëri. bari na de. boobu bii moo nekkoon sama 9e combat. waaw 9e combat waaw ndax bëri nga ak Yankaaw. bëri nga victoire be défaite. mu naan moom may coow ak yooyu noonu. Papa su ñëwaatee su ko nit ñi xamaatee si làmb sax mën naa ne maa ngi moom ñëpp a mayante coow. ndax su ko nit ñi su demee bay bëriwaat sax man maa tax mu bëriwaat. kenn bëggul bëre ak moom ku tegle 4 défaite. am na yoo xamante ni dafa neex a dégg. moom day wax mel ni dafay daan ay mbër daanu fi kenn. du ma ko wax pour sous-estimer ko wala yàq ay yooyu noonu. mais am na cadre goo xamante ni waru faa dugg. man mënu ma may dara lépp yàlla la. lu ma ko wax man musul bokk sama calendrier pour bëre ak moom. mais yow lan moo la dugal ci combat bi. coow lii rek la ci soxla woon soxlawuñu dara ci moom daan ko amul loo xamante ne avantage la ci ñun. dafa war a bàyyi wax ju muy wax te jëm a góorgóorlu dem entraînement dimbali supporter am yi. wàññi daanu yu muy daanu. mais bi nga jàppee ak moom est-ce que sant nga ci moom doole. amul dara. déet waaye Jacob bi nga sant est-ce que jàppate gis nga ci moom doole. mais gisuma ci moom dara amul njëriñ. mais ba pare lim ci kii moom nee na ma man Papa Jacob Baldé pare moo woon pour bëri ak moom. est-ce que taxaw na xeex ak man. non xeex ngeen mais xeex bi tax ko mu demee noonu. voilà maa xàcc sax mu ngi si suuf di sëgg yu kenn xamul mu ngi koy def. looloo tax rek ma daan ko. su taxawoon di ma xool ñu may def yëpp dina ma mën a téye wala dina mën a def dara. mais su ma xàccee balaa maa xàcc mu daw. wala mu gëm ak yooyu noonu. soo xoolee du ma koy songee sax damay xàcc pour dóor. ba mu yaakaar ne dama koy dóor ma jàpp ko. waaw gis nañ loolu nga bëri ak moom. mu ngi noonu parce que du ma gis. mooy loolu wax naa ko nee naa ko mbir soo koy jël ñeme woo ko da ngay bàyyi avance am. ay couleur rek yooyu noonu loolu deuxième la. lamb gi dañ say dugg pour liggéey si luñ say liggéey. xam nga ay wax yu commencé yu jug rek dañuy wax ñun tamit. mais Papa du maa ngi moom sax du làmb. mais ñu séntu nañ fenn nañ suñu bët. mais ay man maa leen yàpp sax yàggal combat bi. nekk ci ay dimension yoo xamante ne mooy loolu. mais moom dama ko waroon jàpp buddi ko ba si kaw damm loos bi ñëpp noppaloo ko ci moom. mais ba pare ci biir moom dafa contexte Ama Baldé moom lu ci bari dafay contexte Ama Baldé nee na Ama Baldé li mu def champion du ko def Ama Baldé nit ku ñàkk responsabilité la. ci li muy wax yooyu yëpp moom Papa moom mooy wax. yooyu jarul continuer sax. moom am na lu mu sëkk ak Ama loo xamante ni. su nekkoon nit sax. jarul sax muy toog di. mais moom nee na moom loolu Ama moom moo njëkk a jéggi barrière bi nee na moom Ama Baldé li tax bi Jacob di jël combat bi mënul ne ko Papa kat sama doom la bul jël combat bi seetil keneen ndax yaa loomu yaam yoonu làmb yaatu na. moom xam na nu may doxee. xam na ne man moom meilleur ameem sax suñu bokkul équipe su ne ma bëgg na bëreeg man bëgg naa bëreeg moom. kuy jël saagam di wër ci àll bi bàyyiwuma kenn. waaw ñëpp laay bëreel. aw ma xarit. lii sama liggéey la. te moom laay yaakaar pour teral si ñëpp. ñi ma bëgg a teral ñëpp si làmb laa leen yaakaar pour teral leen. ñëw ma fi ti taamu waxoon naa ko ba ñu defee direct bi. par mbay toldo. mu ne ko da nga fay dugg te ba muy dugg foofu dañ ne ma dañ may wëral adversaire. ku dugg moom moo bëgg a bëreeg man. presque 12 personnes yoo xam ne samay morom leen dañ leen a wax Jacob lañ invité dañ leen a bëgg a dugal ñu ne dugguñu. comme moom moo jëloon risque dugg ba ci biir bëgg a indi ay wax moom nee na dañ ko woo téléphone ne ko Jacob Baldé nee na pare na pour bëreeg yow bàyyiwu fi kenn. nee na ñu woo ko téléphone mu ne leen Jacob loolu la leen wax. loolu léegi dégg nga ko léegi. loolu moom dégg nga ko léegi ma wax ko. nee naa la man bàyyiwuma fi kenn damay bëree man. ñëpp laay bëreel. nee na looloo tax mu dugg nee na te dala doon wan ne la moom du ragal. waaye bu ma gën a tàppale si làmb ji am mais Jacob léegi. dama doon jël perfusion. mais léegi ci biir làmb ji maanaam comme léegi làmb ji léegi lan nga da ngay xaar ñu jox sa victoire comme yow yaa mbër ndomba ñu àtte wala lan ngay xaar. ay victoire yooyu doon yëpp déggoo man la romb naa loolu man dépassé naa loolu instant li sama kanam laay xool. xool ma ay. mais ak drapeau bi wala ndam comme da nga wër ndomba lan léegi. ay drapeau yooyu doon waa ji su duggul woon mën naa xaaray waa ji dañ koy sant di ko gërëm. duggee ci biir géew bi. comme moom nee woon na day jug xam naa su jugoon moom mooy day gaañu rek.
léegi fan la Jacob jëm. waaw ginnaaw bi mu bëri Papa Boy Djiné ba pare. ma ci may avancé ak ma jël. kan nga bëgg a bëre lamb ji yaatu na. combat ba pare man li ma ci gën a jaaxal mooy Jacob. combat yi Jacob dudul yomb. combat yi Jacob dafay metti moom tellement que ba boo amul endurance amoo entraînement moom boo avance Jacob moom mooy loolu lan moo tax si combat di metti. parce que damay entraînement yu métti laay entraîné bëgguma ñëw tamit di wan supporters yi wala amateurs yi ay ñàkk fayda man sama combat day am bëre day am xeex. loolu bëgg si combat rek da nga koy gis sama combat. waaw du ma ñëw di wane benn ñàkk fula du ma ñëw di wane ragal. wala may wane ay yaafuus ak yooyu noonu. même suñ may daan sax si jàmbaar lañ may daanee. waaw muy noonu. mais bari na say moroomi làmb yoo xam te ne tey ñu ngi ci làmb te war nga mën a bëri ak ñoom. déggoo li ma la ci bari. grand Tidiane Faye maa koy ñaan saas. ak kan moom maye saas ma jël Nandi Fall ñoom tamit suñ koy tàllal loxo da ko jël bu bëri. sama morom yi Mor Kankang moom kese laa. waaw loolooy. bëgg naa bëri ak moom. loolooy làmb ju neex ji Mor Kankang Jacob Baldé. boobu moom kooku loolu làmb la ndax ñaari nit la ñoo xam te ni moom. ay làmb dong moo tax ma bëgg a bëri. lan moo tax nga bëgg a bëri ak moom. dañ ne daanuwul kenn daanu ko. kenn waaw mosul daanu de. moo tax ma bëgg a bëri ak moom daan ko. mais Jacob mbaa xam nga ne Mor yombul de ay mbiram. dañ ne pour être champion il faut battre les champions. waaw loolu moom français ko wax bëgg a bëri ak moom. mais est-ce que bëreeg Jacob Baldé bëreeg Mor Kankang du risque ci jamono yii nii. du risque mooy lan xanaa du mbër may mbër rek. maanaam Mor Kankang ak ay bagages am mais qui ne risque rien n'a rien nag. waxaat ko ma dégg. mais qui ne risque rien n'a rien. ah Jacob daal. man moom bëgguma lu sax lu yomb. bëgguma lu yomb bëgguma jàmm. nii noonu. Tidiane Faye nag. Tidiane moom la professeur la moom. suñu grand la suñu may sens dañuy daw ba rëq. te est-ce que doo xaar ci kii bi ki nga xam ne mooy Jokkel ak Kéwel. kañ la ñuy bëri ñoom. dimanche la ñuy bëri. waaw ñoom tamit ku si daan soxla naa la. ñoom ñëpp sama man maa ëpp adversaire si làmb ji. yow yaa ëpp adversaire si làmb ji parce que sama taay la ba pare xaritoo ma kenn mbër yëpp xaritoo ma sekk. mais lan moo tax xaritoo ak yi gars yi di def ñii naan du ma bëreeg diw lii mooy bëreeg diw la moo waral loolu. lii seen teranga la dama siy bëgg am ay teranga yi. te ba bëri ba waxee ñaan Jacob dafa mën a ñàngal Jacob dafa mën a teg action gars yi moom loolu la ñu wax ne Jacob dafa bëgg affaire yu ñàngal ak yooyu tax loolu. non man nii laa mel ñàngal bi du dara nekkul sama xolo bon wala dara su comme ça. moom bëri sax dañ koy wax di nga xam ne mooy loolu. mbëri boo waxee ñu ne Jacob dafa mën a njàngal Jacob du dara wala Jacob Pokola moo gën a fireeku Jacob dafa tëju nangam li gars yi wax dañoo bëgg lu yomb rek foofu moom Jacob ak Pokola benn la. mais Jacob yaa ngi bëgg xale bu doy waar nag ki nga xam ne moom mooy Mor Kankang ndax gis nga ko lim bëreeg Alioune Seye te ba pare yéen ñaar da ngay di nekk combat xale yoo xam te ni yéen ñaar ku ci daan kenn mënatu la bañ ci làmb ndax cour de grand la combat capital ngeen di bëree comme ni nga 9 combat laa bëree 8 victoire benn défaite. kan moo la daan Dame Seguer numéro 2. xam booba xale nga de. deuxième combat. dama jóge sama premier combat nekk xam nga rek. manum sa benn combat la kañ laa la ràññee ci làmb bi ngay bëree ki nga xam ne mooy kii nu mu tudd Yankaaw combat bu metti bi ngeen bëre bu metti Jacob ak Yankaaw ngeen bëre bu méttee nga mujj ko daan. moom ñu ngi koy nuyu au passage jàmbaar la Yankaaw te xam naa ne ba mu koy daan boobu am na lu ko métti trop. waaw non bi nga koy daan daf ko bett. c'est la première fois sax muy daanu jour boobu lay jëkk a daanu ci làmba. waaw ndax dafa tëwoon de. Yankaaw dafa tëwoon trop. Jacob ci biir Mbappat yi. maa ngi ci ba léegi. ndax keroog gis nañ ko doon bëre bu metti bi. ci booy parcelle bi bëre moom bëre bu metti waay booy parcelle bi. non pas Dame Suger booy bu mën a bëre tey tekk ci Mbappat yi rek bëri naa ak moom bëri bu méttee nekkoon na fi écurie Bathie Seras damay fàtte turam booy bëri ngeen bëri bu métti Boy Faye te ñu bari dañ naan Boy Faye daf la sàccoon doole ci contact boobu noonu. boobu dama ñëw rek doon compétir noonu préparé wuñu ko sax man Mbappat yi luñ bëri dañuy dem rek pour compétir duñ préparé comme gars yi ñoom ni ñuy def di dem di ut ay gàllaaj ak yooyu noonu ñun duñ ko def ci Mbappat yi dañuy ñëw rek takk seen ngem mais bañ demee ba xam lu ne ci Mbappat yi moom suñuy wàccaat ci Mbappat yi di xam ne wàccaat de ci Mbappat yi dañuy takk nu ñoom ut ay téere di ñoom waaw mais ba tey dañuy ñëw ci 100% Pikine 200% Pikine bi ak Jacob ba xam jàppale na leen sa combat. waaw macha allah jàpp nañ ci bu baax a baax ban apport ban 100% bi ban initiative la apport de Jacob Baldé ci biir combat bi. waaw du bëri jàppale nañ ma ci lu bëri. ndax ñi jàmm Pikine rek waaw. jàmm yàgg fi bu baax a baax. Boy Niang Balla Gaye. Boy Niang Balla Gaye bi. ay Balla ci leen ñoo xamante ne jotagul sax. mais ba tey gis nañu tamit gars yi naan ci biir ñi naan Jacob fii la doon entraîné nu mu tudd dëkk ba damay fàtte man tey lu ma dal dëkk bi Mbora
waaw booy Mbora non Mbora bi nga doon entraîné ak Jini yéen a gëm Ama Baldé dégg nga 2 heures ngeen fii départ àgg 5 heures mais lan moo la jaraloon loolu. combat bi ak lu tax ngeen génn dem bay Mboro. combat bi moo tax ñu koy def. te entraîné wuñu sax Mboro dañuy dugal rek dëkk yi di entraîné. mais bis boo jëlee avance Mor Kang Kang ba xam bi nga jógee ci combat bi promoteur yi seet si nañ la. waaw gars yi ñu ngi wax rek mais ñun ñu ngi fi pour ñëpp. bàyyi ñu kenn Mor Kang Kang dañ koy wax nii rek. mais nekkul suñu cible la. dañoo bëgg combat yu neex yoo xamante ni suñu jëlee combat bi dañu naan Jacob kat. combat bi mu jël neex na. son ay combat coow yi. garaaw mais combat yoo xamante ni dañ naan wala combat xale ngi combat jànka ngi combat boo xam ne ñaar ñi ku si génn di nga dugg cour des grands. combat yooyu lañ soxla nii. mais soxla tuñu ay combat yoo xamante ni ba ngay ñëw ñu naan la kii yaa ko mën a yu kenn xamul. waaw ba tey ci yéen ñaar combat la mais ba tey bi mbir mi amee ak coow li déggoo CNG convoqué ñu leen gis nga ak sa ménageur. non loolu sama ménageur bu ñu ciy dox. waaw gis woo buñ leen ñu koy nuyu bu baax a baax Pape Diagne. ñu ngi ciy jàpp bu baax ñu ngi jàpp suñuy mbir bu baax a baax. moom mu ngi dox ci lu mu war a dox ci côté CNG bi. boobu ba léegi CNG convoqué ñu leen woo ñu leen def ñu leen dara. non mais booy bi nga xam ne nag moom moo yàq làmb ji tey boo ko doon wax ci lan kàddu nga koy wax. non di ko masaw rek di ko wax lu ko dugaloo ci biir làmb ji moom ba léegi. xam moom nee na xamu ko moom. mu ngi noonu xam nga far dafa métti. te émission lu nekk lay def loo nit. waaw moom dañ koy sant ndax foofu noonu moo positionné woon papa. mën nañ ko say dóor ba gaañ ko gaañ yoo xamante ne sax après mën na ko. moom baaraamam dafa damm. mën na ko jëlee dara. baaraamam ñu koy masaw bu baax baaraamam dafa damm boppam tamit dafa toj aussi. waaw ñu ngi koy jégalu bu baax a baax ñu ngi koy masaw di ko jégalu bu baax. waaw di xam ne ñun ñëpp ay nit leen rek day juum nit ñuy juum rek. mais ñu bari moom ak ñu bari ak ñi nga xam ne ñoo jege ñaale ak Ndeye Gueye ci boppam nee na ma papa Jacob Baldé mënoon na sàmm kóllëre diggante Ama Baldé ak papa Boy Djiné. loolu nañ bàyyi wax yooyu ay sàmm kóllëre papa Ama Baldé ak yooyu noonu barkaat démb dégg nañ lu papa di wax Ama. mais loolu papa dafa mer moom la. comme mer beeg coow leeg yooyu noonu xam nga. dafa mer man meruma dara daluma conscience tranquille laay wax ak ñoom. am na yoo xamante ni lamb jaru ko. lamb benn jour la pare nañ ci pare naa ci ñoom su ma rombee suñ ma gisee su ma leen nuyoo suñ ma fayee baax na suñ ma fayul baax na. mais su ma leen rombee suñ ma gisee suñ ma dépassé ma wulliwaat ko wulli yu gën a. raw yu ma ko wulliwaat ca lamb non yéen ñaar moom doo leen yeggati foofu. comme lamb moo leen boole moom laa lay wax comme ñoom tension yu ñu doxee. man moom kaay ñu xeex moo ma gënal kaay ñu lekk 1500 fois. malgré samay dox bëriwul nag moom mais. ku ma gisante c'est comme daa mel ni capable nga de. déggoo li ma la wax man fu may dox man kese ànd du ma dox ànd ak ñaari nit wala man ma ànd ak keneen fu may dox man kese ànd. te sama mënum góor du ma dab. soo ma dabee dootoo ma dabati. abadan daay man. te am na yoo xamante ni matut a def. ndax démb daa am ko fi ñëw nag mu ma si woon wax sax. mu woon ma ne ma dañ maa jam ak yooyu noonu yii ñoo ma jam ak yooyu noonu ma ne leen ñoom comme ñu ngi commencé def loo xamante ni bokkul ci làmb. door làmb la. am na yoo xamante ni il faut arrêter. jarul violence. non ak moom la woon ñoo signé contrat. lu muy def violence wala lu muy def ci ay yëfi réewande. mënoon na ko def ci biir géew bi. ndax dóor yu métti yu ma ko doon dóor maa ngi jégalu waa Sénégal bu baax a baax dóor yu métti yu ma ko doon dóor du dara lu dul saaga yu ma doon saaga. dala doon saaga bi combat bi taxawee. non combat ba mu taxawee ba léegi gisantewuñu ci biir géew bi. mais est-ce que du bon doon bataille psychologique pour mer loola. mer loola yooyu noonu yëpp amul problème moo ko taxit ba ma ko jekkoo war naa ko mer naa. mais dañoo gis tamit bi nga demee Ardo Ama Baldé daw wiiri ñëw. di wax ak yow ba mu ñëwee wax dana ma bul ma fi yàggal loolu kese la. loolu la Ama wax. mais su ko ba pare dama gisaat tamit nga mel ni ku xabtaloo deret ji maanaam deret ji nga gisoon la wala. waaw xam nga gaynde moom su blessé moom day gaañ. ba pare dama ko gis mu dal ci diggante Pokola ak bi muy bëreeg booyu rëg-rëg bi deret ji Pokola demee Ardo ba ñëw yow ci boppam yaa daw andi mbuusu ndox xëpp ko mel ni yow deret daal day mel ni li ñu naan Ama Baldé deret lay bañ a gis mais daa mel ni tamit. sama combat yëpp gisoo su ma demee Ardo ñëw day jeex. ba pare décidé bi ngay décidé man dama gis ne dama ne foofu sax damay ragal nga bëre erreur ndax bi ma gisee nga takk fa force ko même action bi na ko far la force fii est-ce que loolu waroo ko woon a teel a def. non waroon naa ko teel a def bu yàgg déggoo man maa yëpp gars yi sax di yàggal combat yi. papa arbitre dafa war a def prix rek mais xam nga moom tamit def na lu ko war ci combat bi. def na lépp daj na ci coono yoo xamante ni mooy loolu mais combat bi nii la waroon demee ni noonu ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax. sentir nga mystique ci biir làmb ji. bu baax a baax saa yi fii ñun ñëpp la ñuy jàpp comme que gën ni mbindeef la ñuy jàpp waxtuma la ak ñun nit simple yi
kon jàppoon nga ne sentir nañ la jàppoon nañ la keroog. non moo waral sax làmb ji demee nii moo tax gisoo sama deret ba mu génnee sax dama sant yàlla bu baax a baax a baax. loolu ma gën a tegaat ci làmb ji. lan ngay tàggoo kàddu gu mujj. di gërëm waa Ngor Wakaam Yoff tubaab Jalaaw Bargny Kayar waa Bayaax. kon lébu nga wala sama côté yaay lébu 100%. waaw. ndeysaan waa Bayaax waa Géro waa Ndayane waa Saint-Louis Thiaroye Médina fépp fu lébu nekk rek. Jacob Baldé mu ngi lay sant di la gërëm gis nañ ñaan yi bu baax a baax a baax a baax. Demba faaw ñu jox après Demba. après ñu dugg sama côté papa waa Guinée. waa Sinthiou Ousmane Yoroba Kounda Kolda Vélingara Tamba Ziguinchor. Casamance. waa Agnac waa Uniok. Mamar Ndiaye ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. ministre Ablaye Daouda Diallo tamit. ñu ngi koy sant di ko gërëm. jàpp na ci combat bi. Cheikh Ahmed Tidiane Thiam moom tamit. sama papa sama xarit combat bi bari ngay jàppale ñu ngi koy jàppale waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm sa ay combat bi suñ ci amoon jàppale ñu ci war a am sax dëgg du demee di moo nooyee bu baax su ma ko ëffee mu sax mu waaj wallaahi léegi sant Thierno Ba Rama Maki Pape Mbacke Pape Mbacke tamit jàpp na ci combat bi baax a baax a baax di sant waa Pikine yëpp 100% Pikine bi sama xarit yu may àndal tamit maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax mu ngi noonu di sant waa Maristes yi gis naa seen taxawaay mais c'est que daa mel da nga bari kersa de mooy loolu kersa bi si fii la yab de arbitre bi sifflé moom kersa bi lépp fële lay tegu yow boobu tamit da nga xaw sedd de bari kersa sedd na nii rek waaye mooy loolu de léegi joxal ma Demba bu Jacob Baldé wala Demba bu Pokola wala Demba bu kër gi Demba nuyu nañ la de maa lay fay lu bees nice combat Papa Boy Djiné Jacob loo ci jàngat lu ma si jàng jàmm rek laa ñëwee indi jàmm yóbbu suñu ndam mais ndam li CNG joxe guñ ko de daa mel ni CNG joxaguñ ko dinañ ko jëli foo leen koy jëlee CNG bu ñu ko joxaguñ lañ koy jëlee mais dégg nga li papa wax nee na Ama Baldé ni mu taxawoo ci combat bi waru ko woon a taxawoo ndax digganteem ak moom fi ñu jaar lu mu wax yëpp waroon na kaa def ci biir géew gi moo gën mu bàyyi ba làmb ji jeex di wax rek di tasaati rek nee na Jacob bi mu ko wëree ndomba 30 secondes rek moo ko doon may mu jógaat nee na booy bi moo yàkkamti rek xër ci moom booy bi su ñëw woon gëm naa mu dee de ambulance ko noonu jël si bàyyi lee wax booy bi su ñëw woon ambulance ko noonu jël si moom kay neen sant booy bi rek saa fu mu toll fu mu toog fu mu toog neen sant booy bi mais tamit ci ak géew bi ni mu meloon ak ni CNG taxawee rafetlu nga ko CNG mu taxawee Jacob lañ waroon jox victoire waaw Jacob lañ war na jox victoire waaw léegi looy wax CNG de lutte bi CNG bi doon suñu victoire laa koy wax ne moom victoire bi de dañoo ko war a jox mais papa Ndeye Gueye moom dégg nga li Ndeye Gueye wax Ndeye Gueye benn affaire la moom du nga ko sax tontu ndax la nay da wax ko ñemewul wala Ndeye Gueye waxkat la de du nga ko tontu ay waxkat yooyu noonu duñ tontu ñooñu de ndax lan Ndeye Gueye day wax de te boo ko waxee boo ko tontoo léegi lay wootee ñu ñëw mu wax ak yow na wax ay waxam su ko neexee sax na wax lu ko neex ñun faale ñu ko du nga ko tontu mais léegi sa combat ak Liss 2 Liss 2 waaw na ñëw pare nga pour moom bëre laa ak soxla waaw waaw pare nga pour bëre ak Liss 2 pare nga waaw dimanche sax suñu dugalee si arène bi ñu bëre moom dimanche sax bu ñu leen dugalee ci arène bi nga bëre ak Liss 2 waaw waaw wax ko mi ngi nii jàmm gën la dëkk loolu maas daf ñu koy may ñu def ak yow plateau yow ak Liss 2 Liss 2 ñëwal ñu jàkkaaru plateau maam lu ma la wax nga def ko sa bopp xam nga ne su ma la jàppee arbitre bi su lay pirit doo sax taxaw defal loolu sa bopp lay santal gërëm yow moom suñu nit nga man maa ngi gërëm fépp di gërëm waa boobu coor waa curuba maa ngi gërëm ñëpp di gërëm ñëpp kay di gërëm ñoom ma fi yaa mama suñu booy di gërëm ñëpp di gërëm jeego camp ñoom Pikine Dakar maa ngi gërëm ñëpp kay maa ngi gërëm ñëpp suñu mafia bi ñoom Maodo Fallou Naar Umar ñëpp Mbaalo ñëpp Sena Mbay ñëpp maa ngi gërëm ñëpp kay bàyyi ma kenn. ndeysaan jërë ngeen jëf gis ngeen ko Demba Baldé la woon ak Jacob Baldé jërë ngeen jëf mbokk yi